xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte li ñuy am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar. la ca gën a fës ni ki tey ji nag le pencum nday réew mu Sénégal fas yéene dindi mbalaanu kiirlaayu kile di Farba Ngom waaye itam ginnaaw ba ñu saytoo li nga xam ne nag moom moo di ay dossier yi nga xam ne nag parquet financier teg na ko ci kaw ndodd kile di Farba Ngom waaye itam ñaan ñu dindi li nga xam ne nag moom moo di immunité parlementaire am bu ko defee nag mu mën a fas yéene jàkkaarloog li nga xam ne nag moom moo di yoon waaye itam wax leeral koppar yooyee nga xam ne nag ñu ngi koy daal di tudd di ko teg ci kawam ndax loolee dëgg la am déet des na ci xam dara ndax niki tey jii ci àjjuma gi pencum ndawi réew mu Sénégal jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu ndawi député ya teew nañu waaye itam fas yéene dindi li nga xam ne nag moom moo di mbalaanu kiirlaayu kile di Farba Ngom waaye itam niki démb itam gis nañu li nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Fuuta gox ba nga xam ne nag kile di Farba Ngom fa la dëkkee gis nañu ñu def li nga xam ne nag moom moo di seen ndaje waaye itam di def li nga xam ne nag moom moo di seen manifestation ñoom ñooñu lee kon nag Farba Ngom jamono ji mu mel nag ñenn ñi ànd ak moom ñi ngi génn di naqarlu li nga xam ne nag fas yéene nañu koo teg ci ndoddam waaye itam fàttali leen ne ba tey kenn waxul ne dañuy teg loxo kile di Farba Ngom waaye dañuy koy enquête maanaam ci ay tuuma yoo xam ne teg nañu ko ci ndoddam moom mi di Farba Ngom lu toll ci 125 milliards yoo xam ne nag dañu koy daal di tudd waaye itam wax ci li nga xam ne nag moom moo di ay wax yu doy waar jàpp naa ne nag boobu lépp dossier buñ ko toppee daal dees na ci gis lu bare ndaxte itam kii la di Farba Ngom kenn sixalu ko lem moo taxaw jàkkaarloog li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi ni bis bu ma daanoo dana bari ponkal yoo xam ne nag dañuy daanu kon nag loolee nekk na ay kàddu yoo xam ne yu ñu war a topp la ba mu sës rikk